Everybody. Bombardier. Combat, c'est la jungle à la Kibi. Bakbi. Bol wa bol buñu gisé japp confiance content rek dégg thank you rek ñu fay content dé xamna seen mbeur mi ngi ci état yes Je suis un peu plus de temps. Non, lolou du dara parce que ñom ñu ngi may sétane chaque jour ñu ñëw sama entraînement ak seen xal dal na déjà yegg nañ mo yegg nañ yegg wax né dañu gis deux sortes yi jotta am yépp deux face à face yépp da nga ñëw rek def silence mais lamb ji mo laaj lol man xam nga may simbu man dama simbu ba mu sap sap né ñu la xamé won woné woko topa mais wax na leen ko kéré ties né na leen combat bobu yey mu laaj ak combat bi mu laaj man lolou lay def rek dama xol combat bi limu laaj rek mu def lol mais gisoo des fois wax expliquer day tax nit ki nga xam dafa la bëgg xelam day dal parce que dans sama mbeur confiance bi muy waxé ni xam nga mané war na mëna and ak confiance bobu quoi mais bu fekké day wax luñ ko wax mu taxaw rek bon yalla baxna yalla baxna yalla bax wax lool limuy firi moy yalla fi nek yalla moy maye mom kèn xamul kèn wéddétu ko ñëpp xam nañ ne aduna yëpp xam nañ yalla lay maye mais day bax lég lég bo taxawé wara am combat ak tax wax sa adversaire xam nga amna yeen parole yo xamantene nit ñi war nañ ko deg ci yow quoi wa mais xam nañu kan moy tafat ñi ma xam bok xam nañu kan moy tafatin yaaga na senegalay lay wax senegal yépp lay wax bo xam kan moy tafatin bobu degluma rek xam kan moy tafatin bobu moy tax buñu toggé di déggu ñu la xama waxo ñom dañuy tit parce que nan tafami pourquoi waxul non duñu tit parce que xam nañu kan moy tafatin lolu mënu len titlo combat bi mo laaj lolu comprendre ça vous m'aurez simbu dina simbu inshallah
tangal ko bu mu tang non man goma tournale ding ci tangal ah baxna amul problème suñu kanam la nañ non nañ dem parce que xamma yo amna luñu waxone ngir ma tournale bi ni mais depuis bobu legui silence nga def silence wa mais combat bi mo laaj lool rek du lenen waxna len ko ci biir wax ñom ñep la respecter ñom ñep taxaw devant Sénégal yep ñu laaj mo muy sournoy xam nga muy télé yi message yi et tout xam nga kon man lima war moy physique def entraînement yu wër te wër xam fu moy tegg sama tank xam lima bëgg moy lan parce que ñom ñoo jaayante laaj ma ñom 3 personnes ñep yalla nak moy xam bolé nañu man lima wara def lay def rek jëna yi nga ne combat bi dafa laaj ma waron nopi est ce que lool tayji prompteur bi teug lamb bi ak population bi lool day nek lu len neex non nopi wu ma lima wara wax ma ngoy wax ko waxe non lima wara wax ma ngoy wax kagn nga wax yow essence on te yeen cadeau yi man neewuma ci bok kagn nga wax dego limu wax man ma mom sama bop ma xam lu moy wax essence yeen cadeau yi bayen cadeau ñep xam nañ tafa du yaq lamb tafa du wax wax bu déborder mais en face ak sa adversaire amna yeen wax yo xamantene tayji mom mo wara jaay lamb ji mo wara tax tayji ben mohammed mom lamb neex ko du setan lamb mais deg ñaan yi niñu waxe mu ni combat bi warna neex parce que bo degge ñaar adversaire niñu waxe lool warna ma jaral tay lepp lu may def dama koy baye dem setan lamb ji en tout cas mohammed sénégalais yépp yow tax promettre won nga ma lolu sénégalais yépp xam lamb te xam ñom lamb ji ñu koy baye xel bu baaxa baax xamnañu kan moy tafatine xamnañu kan la wara dajje kon nak lama doon wa rek nañ baye bu bes ba dal inshallah waaw lolu am lu ma ci wax de moment bu bes ba rek inshallah bal may glisser sama selim jour yi moy ñaata 14 wala 15 jours 2 wala 15 yow dafa mel neko en forme man lu sama wène man kenn duma japp sama wène boko ci lamb ji bañ may seuf damay liggé rek kon état nga gissé tafa waaw lamb ji dess na 15 jours waaw mais 100 ans instant bi on est en train de maintenance en tolo quoi maintien liggé bi pratiquement jeex na waaw liggé bi jeex na waaw maintien rek ngeen def waaw waaw tay ñu ñew def ak mom émission xam sa mbeur wara yendok mom xol tafa bu jenn condition la nek ak naka lay préparer 15 jours yi ko déssé ci ngon ci mu wara def open pressam jakarlo askan bi yépp ak supporter am yépp wax leen état bi mu tollu ak confiance bu mu nara ñewé la kat ban xalat nga ci am wa avant tout dang ma fekk mu fekk ma ci déssé ñu perdre sunu yaay ju mag sunu kilifa sunu wayjur mo ñu yoré biñ juddo gul ba judd sunu mag ak sunu yaay muy soxna umu kalsum si bu serigne babakar rue 15 angle 14 muy sunu yaay mu jugé fi ñu nekk ci dejj ko jaalé tariqa bi diko jaalé khadra bi diko jaalé sénégal yépp tafa préparé wuna à 2 semaines du combat mi ngi ci état bo xamné maintenance alhamdullah ñi sante bo ba légui nak j'ai vu que yéne ngui koy booster pour mu wax mais oubliez pas que ni silence arme la le silence c'est une arme silence arme la d'accord mais kay yi promoteur bi la jël jox la ay million ya nga dégg bëgg événement bi réussir donc si sour tu comprends parce que bu calculer toujours sa bop parce que bo lon calculer toujours sa bop rek xaliss bobu tay muy investir mëna nako def fenen xam Sénégal lañ nek parce que on wax du yaxal kenn lenn mais bo xolé même bu Europe États-Unis champion yi gëna mag buñu wara def face à face muy gëna neex sax jour combat wa pour man esprit esprit bobu dañ ko déssé wa xam nga lamb dafa tollu fo xamné li ñi wax la communication égale à la contamination té amna ño xamné buñu suivre média tension bi lañ xol ak effort bi buñu xolé état wu mbeuri ak ni ñi waxé rek dina répercuter wu ci contexte yo xamné Sénégal state bokul donc ñe buñu jaay mën nga jaay combat valoriser ko ci benen mais lolou ci journaliste yeen la dépendre ci question yi ngeen poser
amna nu ngeen defé question interposée ñom dina mëna waxande sen biir mais bo jëlé nit ci xam ko rek waxloko mëna wax benen mbeur bi lo xamné da koy yëngal amna fi ben face à face bu passé duma ci yegg ba ñu sentir mbeur bi dafa énervé wu parce que amna nu gaay di waxé d'accord vendre image c'est bien mais su féké dañuy bëgg dugg sa vie privée yoy muy indi problème sa biir askan nak sa biir ñaan loolu indi problème mais affaire combat la sa adversaire la ngeen wara waxal ding ko expliquer mais do indi sa stratégie donc né bu ma ñëw damay tek suma droite dama lay door dama lay japp bari la tu vois tout juste né lamb ji dina metti dina neex dina def lepp lu mo wara def xam nga hey comme nim ko waxé yalla la baye sama bop yalla mo wër lepp ko yakar yalla la yakar wa ça on le sait mais avant lepp yalla après yalla tay yalla tout yalla suñu borom mo fi nek yalla baye sama bop pour man non xamuñ sax ndax wax bi dina paré allah wahidun waaw wa donc lolu mais il faut parler on a discuté même pas non wax bi si la bokuma met si la bokku mais amna noy waxe 2.0 tagal ñu tek ñu tek music tradi technologique NT by Xcap indi lu numérique lu lay yépp sa la hip hop dara ji family and ak ay da mbay mu yatte mbolo mu ñu tik ay ci ñu dem gembulé Kubareitan Bakulen Yubaka Seni Mam Mertigi Kentu Koneta Lindam La Foy Saku Diko Amalai Jel Buset Bu Amul Benu Berante Dole Akhel Jom Jubare Moy Bare Bibu Ami Tipna Fola Du Fitna Ureba Demna Kambalai Yente Mirne Bakawai ñepangi dem bul dess fi de télé numérique moy accident ci écran yomb la gis bi de combat bi ñew lepp lér na dé fu caméra takati té nga sa bëtt bi du gëj du gré lepp day jégué ni ci bi sali bi définition ya ngi ci télé bi aduna bi wërgal kep programme émission len bu le recc wuti décodeur ak raton antenne bi le technologie mom day dem luy fakk sa bëtt dara du la yëm cholli bari na bu la kenn ñëk dem amateur ñepp ñew bi le takku sa gis ci mu kay yëp tay bi nga contane jambar fa nga dëna xoli teuf teuf ñamu seuf fo jaar jël sa fit ñu mëna neex ci combat yu ñëk yi ñu maye dara sa ngante suuf ci champion ci gel bi de boosti ba na fa ci best ci touche bi dañ leen di ñëk sant yeen wa RDV parce que daf ngeen lu reuy daf ngeen lo xamni ni yombul lu mat ñenti champion ngeen bolé surtout ma yow mohammed yow da nga nekk nit ko xamni ni mu wax deug yalla sénégal xamuguñ la nañ ñaan yalla fa la ciat ba ci kanam yow mepp inshallah rabbi dinañ xam kan moy wax parce que ya nga liggéey bu wër ci arène bi dañ ñaan yalla musal ciat yalla fa la ciat ba paré tournoi bi ngeen bolé ñenti champion yi dañuy ñaan yalla buy gi mbeur la ama bal di mbeur la jos mbeur la ñom ñep ku nekk def nga sey preuve parce que ñom ñep ku ci nekk fi ne waro won sa dugg ci gala parce que ñom ay champion lañ comme yalla bolé na ñom ñent nak dañuy ñaan yalla ñun ñu jël yalla dañuy ñaan yalla ñun tam ñu jël ndam li jël tournoi bi ci jam ak salam te tournoi bi nak bu soob yalla dañ ko jël man mala ko mo ko tek
fu woor la ko tek yo mëna dé Mohamed gi ngeen guuy gi est ce Mohamed buñu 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 duggé ci geew bu arbitre sifflé ngeen dem ties ragal wax naan bu arbitre Mohamed buuy gi sénégalais yi bé fer ko mbeureug la wa ndam sénégalais yo xamni ni jappuñu buuy gi mbeur comme ñaan ko jappé ya nga mais tofatine du ko wax dé yegoma ndam sénégalais yo xamni dañuy santalé dañuy jaakar ni buuy comédien la amna ñu xam def ni yow ya ka jappé comédien amna ñu dañ ko mbeur parce que mom non lool mom wax yaax bu duul mbeur du yex ci ba fi bu duul mbeur du bëkk tofatine champion la wanté buuy gi waruñu taxaw mom ci plateau di wérante ak mom question wérante combat mo len bolé combat pourquoi ñu créer face à face combat mo len bolé mom may wax ji dañ koy bayyi mu wax ñun jëf ji lañ mom guuy gi bu arbitre sifflé yow di nga yagandi benen guuy gi gissat da nga nan du guuy gi laj naka tafati deugal bawet lama waxon duma ci jog non neena nga beugal ko lama lo waxon duma ci jog mom ay waxam la wax mais man limay géré mo koy géréal son bop ñepp xam nañu kan moy tafati ah dal da ragalo lama lo waxon nak xaru arbitre bi waj rek comme d'habitude ma def nama do def inshallah lam bi kagne le 4 avril so gisé combat bi narul yomb dal ñaan ñep ci sa mba tafati do nga baye senegal mbeur yi fi nek yep ñoo supporter tafati parce que tafati mo ko yow mo tax am kan lay beure est ce que le 4 avril do est ce di ñoo est ça dina ñoo inshallah defo xamé lam ah ci télé ak diko sétani waaw Tu dois aussi porter ton fatigue. Parce que c'est un beurre là. Waouh, c'est un beurre. Waouh, tu as un beurre. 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 Tu as un mu tay rek beure am def jom daan ko ñu dem ñibi def fulla def fay dañu ñibi daan ko dem ñibi waaw Une relation yu djégué quoi oui parce que xam rek nit ko xam ni def baay ñep ñu denk lu bopam wax la ay mbirum yu bari yo xam nga xey top tol am ko ko rek ko lo jox lo rek sas na lo quoi mais nak mëno ci lo ci mën nga japp ko ci jappal ko quoi dafa am dafa nek ñoo xam ni mbeur mu xam ni mbeur mu yaru lo té am diiné té en plus voyage ana nañ fu voyage quoi gis na nga biñu fa andé dem rek waxtu du ko rom quoi ñan tok sax mo gis ko moom japp dem julli ñew tok dem entraînement affaire on wa sa mbul bo xamne bu ma apprécier lo ka parce en général man sa dumay faral di setan lamb mais musuma dem estat mais mom moy tax mom may dem estat quoi tap mom mo tax may setan lamb mais xam nga ko lo jël bëgg la bopam jappal la tamit nga ko mëna tamit jappal la jappal ko quoi ci lolo ko mënti jappal nga jappal tu man tafa def na fi lo xamni amna bari bari ko fi defu mo guuyé fa ñew rek def preuve dem quoi parce que man dama xey ñaanal pour mu nek roi des jardins parce que ñi fi nek ñep ëppuñu ko ndapuñu ko bari ëppuñu ko fit peut-être affaire nak sens la quoi mais nak bëgg na gaay jappal ko mu ñewat ak ñi man benen tafatine bo xamni foko ñu ko won quoi ci lool lañuy nek ni actuellement diko ci jappal ko no xam lamb mom dina xey dan lamb ni dañuy wax lamb daj lamb du daj mais lamb mom bul xeb bermat
parce que lamb la da ngeen wara beure dafa am ay loxo mom ay loxo mom am loxo loxo ñu wol def le nécessaire rek dem sa yoon dafa nak mom duñu xam ci mom moy amna yar amna ay teggine bëgg na limi def gëm nako xamna fi mu joggé xamna fi mu jëm té niko am dal la niko téy la niko am diiné la comme li saway wax rek Seigne Salim waaw nit nak bu fekkante ni sa borom dimbal na say wajur gërem la say bokk gërem la say xarit gërem la say am bi jam gërem la da nga am ku nek ko xamne da nga am da nga do xam ba liñ mëna kiral manam OF gi ak dal gi né ci mom xaméwul mak xaméwul mom ñepp la yëmal ci bopam manam lim bëgg sa borom man nak mom dal gëm na ni dal lim bëgg sa borom dina ko defal lu kawé ndortam insha Allah rabbi fulle ak fayda ak jom te jom ji am nako fulle ji am nako ak fayda ji lolu gëm na ko ñakul fayda mom xamna ni amna fulu mom fulu ju doyna mom bu arbitre gene sen digeunte ah guyu na jëm uti mbokk rek ndax amna lu xewon digeunte geedje way ak bawal lolu passé na am ay waxi mbokk lañu xon wa tafa amna ay mbokk ak amul mbokk dinañ ko xam le 4 avril insha Allah sa dengu sa luma bu ci arbitre gene ba waccal xom comme ni ngay xé chaque jour dañ xamné kan moy kan waaw légui bëgg na nga xamal ma kan moy tafa waaw tafatine mom woné na ay profam xam nga bëgguma ak mbéré nga xam dañ leena may loxo man mu naani lam lu mu am mako ci may sama bëpp dama liggéey gembu limay def bu exi fi may exi mu may ma dajé ak champion yépp pongoli yi lamb yépp daan na la kon côté bobu ma fi sante yalla bu baax ñi nak samay grand lañ yag nañu nek sal ci koñ bi la nek sax jour dañuy nek ngude mu ngi joge ba tengej sama grand la sama xarit la ci champion la sal bambay boyje ñom la andat tayji fassiyene waj pour ñu dem open press bi xam ci mbokk yek fans yi dem bege dal ba nga dañé waj combat ba légui ba ce combat dess 15 jours nga wara beure le 4 inshallah fi nga tollu ci waccay sa ban combat lay xawon role ci côté metit wala ci côté yom non combat mom boné day yom mom xam nga combat yépp ci yam xam nga nit bu xese amay mbokk yow nga amay mbokk ay mbokkam dañuy joggé yow say mbokk jog kon mu nané lu yom amatu fu lam comme li gaay nan bu xawma fetal démé xawma lan ak lan dem xam nga affaireu garmi la quoi comme koñ ak koñ la wala gox ak gox xam nga xéccio bu metté la kèn ku nek say mbokk day japp yalla nak moy maye man sour bu maye ñaan yalla moy man dam comme ni mo koy waxe ci kaw ki muy dajjet quoi ñu koy wax guuy voilà tay bu mëno xol ban combat tafatine mo gëna metti ci sa carrière ban combat lay doon wa mon bo xolé samay combat bari na ay combat yu ci miti yo xamné ni presque dama koy beuré 35 minutes yo xamné day and ak xex ak beuré xam nga bari na ci ay combat yo xamné day miti sama combat ak bomber yi gis ngeen ko ni mu metté bu may dem ardo wala muy dem ardo ñun ñaar ñoy and yaaka na dem na 3 fois ardo mu dem xawma 5 fois xawma 4 bu heureusement combat bi non la jey combat bu metti la won sur wobe wa bu metti te tang vraiment metti won na ci man metti won na ci mom wa ban combat mo gëna yom sa carrière non du ben combat bu yom ay champion la lu dajal xejna dafa tomber rek xejna lam ji ma ñew mo ñi daan na ay nit ci ay seconde daan na ni ci ay minute daan na ni 5 minutes daan na ni ci 10 minutes daan na ni ci ay 35 minutes xam du ben bu ci yom combat bu ne ak nang koy paré rek non lay démé quoi des fois nga ñew bo gisé point nga exploiter ko ci ay quelques minutes dang koy exploiter dem sa yoon dem setti lenen dem setti lenen comme ni nga naré setti lenen le 4 avril waaw luma naré setti lenen le 4 avril may ñaan yalla mu yom trop ma ñew daan ko ci jël bu bo xolé sa adversaire à chaque fois daan tafa pourquoi do wax parce que da nga nan wax nit ki ding ci tax wala do ci tax la fois passé mi ngi jakkal ak yow ne la dama bëgg nga wax ma dina ci tax wala duma ci tax mais nga na ciel rek nopi pourquoi lool xam nga loolu égguñu fa ma nga la koy wax ci biir wax combat bo yoyé ak limu laaj ak combat bi limu laaj waaw man mom mbir la mo xamné ni dama nek ci lam ji comme ñi mako saxat ni xejna dama na bu ben mama dan na roi bi fi nek xam nga dem bu ci biir encaisse bu ne defet mo waral may dajé ak ñi mais du gën gën dem leena xeb wala lenen samay natango luñ samay muromi gor liñ dañu leena fay xaliss fay mu xaliss xam nga ñu dajé légui di bëré légui lolu kañ lañ koy xam 4 avril lañ koy xam inshallah ci lañuy xam kan moy kan wa lolou rek
mais ay nit ñoo xamne ñuma respecte la respect na len jox na len cër vraiment bo gisé ni moy doxale ak ñom rek moy lol tay di tournoi bi xeyna 4 avril moy début bi ñu wara dem ba juillet inshallah rabbi mu wara don final bi ma bëggon xam yow ba nga daré préparer combat ba légui diko préparer ay 3 mois 4 mois bi nga wara bëré chaque mois yow la nga gisé né bëré chaque mois bi dafa bax ci mbeur bi mu war di compétir wala nga am temps 3 mois 4 mois si nga gëna mëna préparer ban différence la non pour man avantage la xamou ñun boy xol sama ñaari combat yu mujj sama combat contre Balla ak contre Bombardier presque mën na né 9 mois la ko préparer kon nak buma ñëwé benen combat bu né mu bëré ko ci 2 mois wala 1 mois 15 jours dama ci bëgg contane ci xamné moy lol li ñu nan chaque jour ko ci talal micro mu nan man buma señu damay am 3 fois combat ci année bi mané tam lol la ñaan lol la ma yalla defal ren may ñaanal yalla mu may mu confirmer 3 combat yépp gagné ko après dem serré sama final quoi inshallah ouais que bon instant gis nga su suba ba lég ñu ci émission bi xamna nak d'après liñ fi añ mom xom ndax buñ démé dëng ko mëna bakku wala parce sax da ma promettre né ma tay la lay bakul ba da nga nan ki du tafatine non wala wala nga wax dang ci gën non ñun mom xamoon ku xam moy lool ñun ay serreur lañu dañuy bakku dañuy gud ba mu neex après ñu gatt non lañ koy doxale bakku mom waaw fogu mom bayiko ak ñun ci ñun la déppé waaw lé buñ démé nga wara jakarlo presse bi est-ce que tafa paré pour tonde question buñ ko poser mu tonde ko wala da fay nara taxaw rek comme nuñu defon ties yalla baxna ba bes ba rek non lolou du problème ay tontu wante ak sunance yakarna lolou mom du gan ci ñun yakarna lolou depuis ñu def suñu carrière ba légui sunance ñuy poser ay question ñu ngën répondre lolou mom du problème quoi xamna du problème mais xam lé légui ñu tontu la ñu poser la question bo xamantene nga baña répondre ngéna ba bes ba rek waaw bañu yegg ci ra ba arbitre soufflé dama bëgg nga promettre man ma tay prena pour question buñ me poser inshallah rabbi dina len tontu non tamit won nit ñi bañu ñew né dama def open press ñep press bi yep ñew taxaw ñu lay laaj luñ la laaj ngeen ba bis ba rek yalla baxna ba bis ba rek yalla baxna non lolou du problème l'essentiel question bu né ak ni ng koy répondre ñom bari nañu légui ma len di xaar sama combat la ak ñom amut problème ma len di xaar ci question yi inshallah premier segment ya ak ñom la tay waaw sama combat la ak sunna sey tay inshallah ay connaissance bi ñu paré dem amut ben problème bu len nexé ñu dem paré na wa akko nañ def aja bismillah après akka guugui rek la ci japp la wa le mo wara bu reñ guugui kañ le ki le 4 avril le 4 avril no gisé combat bob digënté mom ak guugui tabati mo bën guugui da koy daané du moy daané da moy daané koko tay du mo wara bu guugui am nga confiance mbeur de waaw am na confiance mom parce que mom mo mën guugui xamna lool lool nga gis tay ji bo amone lo koy wax ci côté lamb ji bu nek lo koy wax gor gor lu def nank rek da nga yakamti bismillah salaw muhammad wa ali muhammad taguna sama nday taguna sama baye taguna jibril ali salatu wassalam man tafatin doomu bawal champion bawal doomu bawal champion bawal le roi du bawal man de moy beure man de moy xex ci mbeur yegna dafa beugul lu yeg mbeur je ci mbour kokku mako duma dan eton ni ñuy sow kokku mako duma dan ciek mi ñuy sow kokku mako duma dan
du mini show goku mako duma dan limu fi def beure na ta dafa ngay way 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 dafa ngay bak way ah dama sama kumba bi gëna marqué ngay laaj way bobu mëna ko bokkal ci lewon ci sa tamba job nakon ko ba bu metti bo xamne metti won nañ ko man way ci bokkal gi la gëna metti heureusement moy kumba gëna def vraiment combat bu tang bu metti metti ma ko mu jenda fi ci dembe job man ak elton warna sunu mo laaj mo bay mu dajé mo aussi combat bu metti la won mo dama ko tegg lu metti metti dama dem bu mu dem ko met say nangou ko ci sama loxo man la sama ma ko mu jenda ayé man dafa ma ni say may pare yene ni komba xar sama na do sir ñu inshallah ma def la après bëgg na ñu taxé ci lu ko ñu ñëw taxé ci lu ku jaar bi taxé ci lu ku jaar taxé ci lu Choli berina pula kena jaga dem amateur yep ñew bi le takku sa gis ci mu kay yep tay bi nga kontan jamba feug de no xali teuf teuf ñam bu seuf bu jaar jël sa fi ah ni ma gën neex ci ko mbay jekk yi ñu maye dara sa ngant de souf ci champion ci gëw de pousse bi ko ne fa ci bass ci touche bi
lepp sa tour ak sa sant Ousmane Diouf ma ngi lay nuyu di nuyu Mohamed nga xamne depuis le matin ñu ngi nek ma ngi nuyu fan ci invité yépp xam nga di nuyu sa yonent yépp ñu nek ci monde bi yépp ma ngi lay nuyu Mohamed di nuyu groupe SKF wa TNT xam di len beugé ñun ñëpp di len wax na def nañ ci lu reuy ma len di beugé di len siar di ñaanal seen kilifa gi ben bass fu mu tedd yalla ko fu suuf sédé bu jaay seydina mohamed lolu wéso nak ma ngi nuyu sama mbokk yëpp di nuyu mbokk bawol bol medina fans yi fu ñu mëna nekk di nuyu sama fans yi nekk nga xam na ñu ngi ay guinée mali guinée bissau mauritanie ay gambie burkina ak côte d'ivoire ñu muy wof xam di ma siaré di ma beugé ñëpp ma ngi nuyu lolu wéso ma ngi nuyu wa tengé bu baax baax di nuyu autorité yi nga xam ni ñoo teew fii nga xam ne délégation bi fi Bamba Fall yebal ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu ak Tib Faye ak suñu père Babacar Ndir ak sama ménagère Mbaye Diouf ñoom Fallou Faye ñoom ñëpp sama coach yi nga xam ne ñoom laa àndal tey ji ki may entraîné musculation mu ngi fi Moussa ak ñoom Mbaye Diouf Ibra Diagne ñoom Ablaye ñoom ñëpp ñu ngi fi di nuyu fan si bawal mbooloo yëpp staff bi ñoom tout ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaare waaw di bëgg ci ñëpp daal kontaan naa ci ñëpp kontaan naa ci ñëpp maa ngi nuyu père Mbaye bu baax a baax a baax di nuyu père Mbaye di ko nuyu wax di ko nuyu wax jaajëf. Waaw papa bi ñu ngi lay nuyu ak say supporter man amoon naa ñaari question yu mën a wax benn bi bu indi nga wax bañ fa demee dafa ne bu fekkee da nga taxaw ku xeex moo dina la ci fekk. Est ce que xalaat nga ne guy gi dina fex ak yow jour au combat bi deuxième question bi mooy dama gis na da nga wàññi sa point quoi lu tax nga wàññi ko quoi parce que amoon nga gën a dëpp fii quoi. Waa dëgg la ci problème wàññi poids bi moom ci laay jéggi xamam ñi nga xam ne ñoom laa ko seqal yaakaar naa gisuma lu ma jaral may yokk sama poids saay bu ma gën a wàññi poids bi sax du ma ko yokk waaw bi ci des mooy problème xa xam nga lam moom bëree la ak xeex xam entraîné nañ yëpp pare wo di xaar lu bés ba laaj incha allah dinañ ko def damay ñaan yàlla ñi may ñaanal ak ni ma bëgg ñi may ñaanal te gisuma leen nañ ma ñaanal suuf bu tafaati nekk rek man loolu laay ñaan ñaanuma leneen incha allah. Question bi may posé benn question la am keroog open pressam dafa ne boo mënee nam ko dóor ba mu faatu ñu daal di koy yóbbu dem suuli ji est ce que loolu day wundu ne yow xeex rek nga mën ci côté technique amee woo ci lu bëri loo xamante jurba mën nga ko daan ci côté technique lan nga mën a wax ci lu mel noonu. Waaw dañu sant yàlla rek xam moom dafa xool fu bëgg bëggam nekk rek mu waaxe foofu waaw man daal damay ñaan suñu ba yàlla damay la may lu ndam si doom xaw ma ay xeex lay doon wala bëri li l'essentiel mooy naa am victoire rek am l'essentiel bés ba lu mu laaj incha allah man tafaatine dinaa ko def incha allah. Tafaatine tey jii ku tudd làmb ci Sénégal dina ci boole tafaatine dafa lan mooy sa secret ba tax tey ku tudd làmb rek boole la ci ak ban appel ngay lancé jëmale ko ci nga xam ne mooy waa Bawol rawatina xombal tubaatul réefat ak làmbaay ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi leen bëgge te nekk foofu ci wàllu koo. Waaw waa Bawol moom saa bu ma jógee ñu jóg côté boobu maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm xam nga Bawol moom boo leen Bawol da ngay généralisé ñëpp kenn gënu ji maa ngi leen di nuyu di leen siyaare ñu ñaanal moom ñu baax a baax. Une des question bi mooy. Non mais xam nga lam moom lam moom da ngay siif quoi man moom dama ñëw siif xëy may sarax leen ndaw wala mu tibbag doole. dama ñëw jaar fu méttee métti boo gisee ponkal yi ñu ma daj boole rek nga xam ne mooy loolu dama ñëw battre leen xam mooy loolu quoi jaar seen kaw jàll am benn mën a doon loolu gars yi naan lu mu lëndëm la mën a wax pour jàll waaw moo fa nekk rek. Papa dañoo gis nii ah guy gi luñ ko wax day ne du tontu su ko nee nan nga la defante ak tafaati du tontu day wax rek comme moom mu te d' habitude combat ni su ko jëloon day naan di nga ci taqrib di nga ci ni mat wala di nga ci tooy mais guy gi leen dina tontu ndax te yow ba tey waxoo lenn lu jëm ci moom ci li nga xam te noonu ngay bëree dañoo gis ni tafa communication ci combat ci tournoi bi daf ko wàññi lan moo waral loolu nga leeral ñu si. Waa ñëpp xam nañ tafaatin tafaatin bu waree simb bu amee combat bu waree simb day simb yéen xam ngeen loolu bu baax waaw waaw amul problème daal nañ bàyyi incha allah bu bés ba incha allah.
ñaari question la amone bu ñëk bi moy sa adversaire bi ngay dajel muy buy gi est ce que jot nga ko jangat Simon Bo sama yaakar pour nakaré bërel la ndax ni mu bindo ak ni muy bëré est ce que tay sa box bi yaakar nga ni warna mëna def différence ci combat bobu nonu ak tam est ce que yaangi sorale mom limu gëna mëne moy sédd bi est ce que yaakar nga yow buy gi warna la mëna def lolu mo daan def ay adversaire la wa nakar nakar beurel nakar beur yeb amul sol li sa sazal moy jangay yeb tegg amul comme ni problème boxe ni xawma len ñoo tangé ci SSC mais essap bi daana na fi lu ñu kat combat la fi def kenn bu ñu wala daana bëggul ak sa morom par rapport ak yi nek damba jop bu dina fa nit xam taq na fa nit daana na fa nit ñu ñu kon nak tay ñu Assalamualaikum, Safa mang lay nuyu may nuyu ñëpp. Dama sama première question damay laaj lan la lay def personnellement. Parce que gars yi ñëlé ci tournoi bi ñu ci bari dañ la jox favori parce que yaa leen gënal loxo, yaa leen gënal large. Côté sax wañu ñu quoi. Est-ce que non? Jitu la ci sama nin est ce lolu bu la ko indilé am nga pour contrer ko aussi ñu bari néna ñu aussi gëjë way sa ka jor do dang ko bokk té buy gi néna may métrom fu mu tollé ta ak ñi may ñaanal té gisu ma leen dama lé bé des questions parce que xam nga buy gi mom mo la soxla won sax dëkk mo top na tafatin té buy gi bo xolé communication kéro ci face à face bi nek ci bi ngi ndon dem ci est buy gi dafa dem ba sax dafa lo doomé parce que nombu lo wona wax am na ñu né tafatin du waxé ci est medina lay waxé ndax wa medina ba mu joggé bawol ñew ñom ñoko uuf téru ko yor ko and ak mom bu mu doon tafatin kon ba ndeng fasiyé jakarlo guy gi ñu bëgg wax ko fi ci kanam bu ñepp mais xam nga comme lamb lañu nek xam nga kéro wax na len ko ci es néna len yeen 3 personnes yi nañu tok di ngeen may laaj may fi gënuma sénégal dem mu fenn laaj nañ ma ci sur moy laaj nañ ma ci télé laaj nañ ma ku ne RS ma yalla def na combat yi taxaw ñun ñet ñi wëron laaj ñep yalla def na combat yi taxaw man amul problème limu war moy def physique wër lamb jëm ñoo taxaw comme limu koy wax rek xaar roxu arbitre bu acc ma def comme waxuma la tak waye rappal ken ci ngir ci ko wa ma sam ni ñu xamne ñu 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 la yé do té ñu sal ak ñu ñu nga xamne wa ñu ñu japp déplacer ñu té ngir ko fi ak sama gaay bo sacrifice medina ba ba am wa ko ba ñu sandal bok yépp fan ci grand dakar ñaari tali ku ñu mëna nek dal wa ba ba ñu sacrifice
الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا أنت الله أكبر الحمد لله الحمد لله En Dieu nous croyons. Il est with us. Bon combat.